saar lixlaas muy xul huwallahu ahad li muy gàtt-gàtt dafa tolloog ñetteelu alquran boo defoon alquran ñetti xaaj xul huwallahu kese dana tolloog benn xaaj ba nga xam ne saa yoo jàngee ñetti xul huwa rek mu mel ne ku wàcce ab kaamil xul huwallahu ahad boo saxoo bis bu ne nga jàng ko ñaari téeméeri yoon yàlla faral la bàkkaar yi juróom fukki at ba tax na am na ci ñu baax ñoo xam ne ñu ko defoon wird di ko saxal bis bu ne ñu jàng ko moom qul huwallahu ñaari téeméeri yoon waaye nag ku ko def bañ lay faral say bàkkaar itam duñ ca boole bor yoo amee loon keneen bor moom dañ ko diisal wax ne ku deexoon ci jihaad sax xam ne àjjanaay këram du tee balaa dem àjjana rek fay bor ya qul huwallahu ahad saa yoo ko jàngee rek moo xam booba da ngay julli moo xam julliwoo ak waxtu mën di doon rek yàlla bindal la mucc ci sawara faawu faawu kon nag del bari la jàng qul huwallahu ahad ba tey nee na boo jullee suba ba noppi jàng qul huwallahu ahad fukki yoon ak yaar day mel ne wàcc nga alquran yeenti yoon te bis boobee ku defut la nga def mbaa mu def lu ëpp la nga def yaa ko gën nee nañu sëriñ bu mag bi santaane woon na ku sëlmal julli farata rek mu jàng qul huwallahu ahad fukki yoon ak yaar xam ne ndigal la moom tëkku ko ci gannaaw suba dong gannaaw julli farata yépp la wax taxul nag mu wax luy njariñ la ak lu tax mu digle ko mbaa dara